dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. di leen nuyuwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di bés bi di bésu màggal Touba yaakaar naa ni boobu ba léegi ñu ngi leen di toppal di leen wan li nga xamante ni moo xew ci bërëb bi waaye ñu daje ak suñu kilifa Serigne Abdoulaye Diop Khass yaakaar naa ni taxawaayam ci bés bi dootuñu ko wax sénégalais ñu fekk ko nag kër Serigne Abdou Karim Mbacké mu ñëw seet si woon Serigne bi ñu naaw noonu rek dañu koy nuyu ziar ko daal di koy bàyyi rek mu yokk bokk yi Serigne Abdoulaye maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu. maa ngi lay ziar jërëjëf di nuyu waa Feeling Dakar di kontaan di ci bis bu màgg bu sell bi ñu daje di ñaan di profité di ñaan réew mi yàlla def ci jàmm di nuyu sama waa ji nag sëñ Baye Modou Mbacké am dal borom Daaru Salaam ndax ñoo bokkoon nekk Daaru Salaam fan yi xam nga ñun moom bu ñu jógee màggal Daaru Salaam la ñuy njëkkee rek door a ñëw fii ndax mooy kër ga ay di leen ziar bu baax rek di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm bésu tey bi yëg-yëg bi lan la waaw mooy mbégte bu ñu nee mbégte rek mbég la mbég ci xol la xasida yi ngay dégg jàngub alxuraan bi comme ni ko xalifa bi santaane sëñ Muntaxa nañ jàng alxuraan ak xasida yi moo tax foo tourné dégg xasida yi foo tourné dégg alxuraan sa xol day daal di sedd rek macha allah macha allah foo toll sa xol dafay daal di sedd ñu gis taalibe yi saa su ne rek métit bi dina tar waaye dañuy jaayante ngir jëmm Serigne Touba ak bés bi dëgg la loolu lan nga ciy ñaaxaat askan parce que li Serigne bi daj ba tax ñuy ñëw taju ñuy xaaj ba xaajaat ba sa daju kon bu ñu xoolee ci sëñ Touba rek bu ñu doxee Ndakaaru ba fii sax dañoo war a dox ñëw Touba moom li ñu fi tee ñëw gisuñu ko dëgg la ndax fi la ñuy rootee fii la ñuy macha allah kon daal waxtu wi daal sëriñ bi fu mu ñu war a fekk li olof di wax rek dund dee dem kon incha allah loolu la ñu yëg ci Touba macha allah. yaakaar naa ni tamit bokk na ci leneen loo xamante ne du ñàkk ñu waxtaan ci ndax it gis nañ saa su ne waxtaan bi wala ndigal yi nga xamante ne sëriñ bi ñu ngi koy joxe ci warma dëkk bi rawatina jigéen ñi waaye gis nañ saa su ne rek mbokku taalibe yi ñu ngi topp ndigalu sëriñ bi loolu it naka nga koy gisee ni ngi koy topp. waaw moo leen sëñ Tuubaa amul morom xam nga xol yàllaa ko moom te yàllaa yëpp xol comme bu ñu dund loolu rek da ngay xam ne kon sëñ Tuubaa amul morom ñun daal jàppal ni tey xaas bu ñëw root si comme li ngay def nii laay dem defi nii dégg wax bi ñun ñëpp dañoo root si bisu màggal bisu mbégte la bisu màggal bisu yokkute la kon yàlla nañ ci gis suñu bopp ci dara ragal la en tout cas daal ki def luy jëf ju ñaaw ji yàlla na ko yàlla nit mu feeñ waaye bu feeñee jàpp naa ni yuuxu dina jëf fuñ foogee woon. ndax Ablaye day appuyé ci li nga xamante ne sénégalais dañu koy bëgg di ko wax muy peine de mort. ah bien sûr Serigne mooy solution de. waaw sëñ bi ñun ëpp ñu yërmande yàlla. wallaahi ni ko sunu borom di waxee nañ ko defee noonu gis nga ku bu doon ku la wóor ni ku ray ñu ray la doo xool sa yaay di xool sa rakk dem di ray kenn. parce que da ngay gis bandi lu mu doy waar bëgg na yaay ja wala bëgg na kenn ci rakk ja bu ko wóoree nit kon tey moom bu rayee nit ñu ray ko dootul gis kooku da koy bàyyi loolu la ñu war a appliquer dëkk bi yëpp nekk ci jàmm macha allah. dañuy gis nit ak xaritam mais yu mel ni bu amee xel yu bëri dañuy xalaat xarit yi wala ñu jege doomu aadama. waaw bien sûr ba nga nee xarit waaye xarit moo bareetul bu amee it bareetul parce que tey gis nga ki nga gën a bëgg boo ko sondé woon léegi xam ne du sa xarit ndax lu tuuti rek nga xam ne xarit bareetul seex bi ndax tey bu njëkk la xarit doon def bareetul léegi kon jamono yi la Serigne Cheikh waxoon rek ruq ba daal ku ne jot na ku ne toog sa ruq macha allah jamono boobu lañ nekk. waaw ginnaaw El Hadj ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu. alors dañu gis ni da nga daan alerté di wax ci dëkk bi fi muy toll nañ moytu lii deret ji dina bëreeg yooyu nga waxoon ci yii am est-ce que jàpp nañu affaire yi am na leneen lu si rax lu bokkut ak li nga xamante ni mooy. jërëjëf waaw xam nga nit bu demee ba yor jikkoy bàyyi ma maanaam di moroomu nitam di ko def lu métti te yëgu ko kooku moom jamono yàqu na. alerte bi Serigne Cheikh moo ko ñëkkoon a wax maanaam par exemple nañ boole xol yi la waxoon parce que nit moom bu amee benn xol bu yàqu rek moo mën a tiim def leen foofu rek mooy problème bi Cheikh bi réew mi daal nañu yàlla defal jàmm
nañ gën a moytu gën a fagu aussi nag gën a fagu jamono ji daal jamono yi fagu la li des nga bàyyi ak yàlla sutura daal nañ ko ñaan yàlla defal ñu ko rek ci barke yonent bi bu dee ñaan wala sarax soo xamante ne jamono bu tollee fii nit ñi daal nañ ci jéem a mooy ruq bi rek jaaju mooy bëgg nañu baax sañ Ablaye jaajëf bëgg naa sama gars yi jërëjëf na leen yàlla defal jàmm amiin jaajëf waay jërëjëf